يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu boroom di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Seyxul Xadim di ñaanal sunu jàmbaar ji nga xam ne amuñu lu dul moom muy ko wax xam ne ni yitte ak woyof ak njàmbaar ak mbaax ci moom lañ koy royee te moo ñu koy nampatal ku gën a bëgg a gis ba gën a mat te gën a jot yooyu ma wax bu ko roy ci kenn xool ko ci moom ndax mat na ci sëkk te matale na ko ak ku bëgg doomu aadamaam fonk boppam fonki mbokkam fonki taalibeem bëgg Seyxul Xadim ba yëmalewu ko ak dara ku bëgg a gis jëmm joojee xoolal Cheikh Mouhamadul Kara kon jëmm ju baax ju yiw ju tedd jooji mi ngi nuyoo di nuyoo ci ndigalam nuyoo bi nag xam naa nuyoo bu gàtt lay doon ndax nuyoo cant lay doon ak ngërëm mbokki boppam yi nga xam ne fu mu wootee rek gis na leen waaw fonk leen lool te waykat ba dafa waxoon ne ak mbokk day lu ñu lem jël lem ba daal di ko lëm la tax ba yombu la jot la lem ko am lëm la loolee ñu jël lem ko lëm ko làmbu tax ki la jot bu doon na ab néeg la caabi jooja pëstéef la Cheikh Mouhamadul Kara ci kum raw ci pëstéef la la rawee ci jokk ak mbokk ci bëgg ay taalibeem ci sopp Seyxul Xadim kon nee na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa waxoon ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la bis bii bu acceetee nag ma ci sant la Seyxul Xadim bis bii acci mu ciy sant Seyxul Xadim mbokki boppam yi ñëw ànd ko moom kon moom am na ci xol bu sedd lool te mu ngi leen di sant di leen ñaanal mbokkam yooyu nag da ciy jiital way juram di xaritam Sëriñ Mbàkke Sylla moom Cheikh Mapaté Sylla ak rakkam xaritam ñu yàgg lool bokk lépp seenu ànd doon démb di ñaan sa borom mu gën koo saxal di Sëriñ Cheikh Sylla moom maam Ngumu Sylla ñu gën koo miin ci Sëriñ Cheikh Grand Yoff ak rakkam ju baax ji nga xam ne da koo bëgg lool fu mu gee seeroon gis ko ci wetam ba yëmaliwu ko ak dara mu Sëriñ Libaas Sylla moom maam Sëriñ Mbàkke Sylla moom Cheikh Mapaté Sylla Sëriñ Mor Sylla di lépp ci moom di ab taalibeem di rakkam di xaritam di léppam sëriñ bi ñu koy sant bu baax di jël cantu donga yi ak mbooleem koo xam ne teew nga wala nga amoon ñu ne teew te teewoo di ko teg ci loxoom suñu wajur Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla moom sëriñ ma Sylla Ndak wala ma Sylla Abdallah mu jàllale ko ci mbooleem koo xam ne ni tënk nga ci kër gi te Cheikh Mouhamadul Moustapha di sa jawriñ di sant it bu baax mbokkam di xaritam di léppam di sëriñ Abdou Mbar Sylla te bu fi teewee rek day teewaale waa saata ñëpp sëriñ bi gis na bu baax taxawaayam te mu ngi koy sant sëriñ Makhtar Diouf di kenn ci sëriñ bi ñu yàgg lool sëriñ bi mi ngi koy sant di ko ñaanal lépp loo xam ne mën na ko ren bu déwénee mu mën lu ko ëpp sëriñ Mamour Ndiaye amoon na yéene teew lool waaye li mu def moo teewayam ndax mbooleem njabootam gépp fii la yendu ànd ak sëriñ bi liggéey bi sëriñ kii ba Gajaga di xarit ci sëñ bi di léppam ñu yàgg lool ak mbokkam sëriñ Jógay Sow sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax di bañ di lim di juum rek di sant képp koo xam ne teew nga ci jataay bi ànd ko moom ci suba ba léegi di sant it bu baax rakkam yi jigéen yi ak njabootam bu jigéen bi di si tudd rek soxna Faati Sylla li rakkam di léppam bëgg sëriñ bi lool ba yëmale ko ak dara mu ànd ak mbokkam soxna may mun a gisee Sonatel soxna Xadi Njaay di bàyyi faalub Cheikh Mouhamadul Kara bëgg ko lool ba yëmalewu ko ak dara moom it teew na
di sant it bu baax soxna na fi ñang di ko xam ne nii jàmbaar la lool di Baay Faal ci kër gi sëriñ bi nee na mi ngi koy sant fi ànd ak soxna Fanta Jumbiya soxna Sayna bu Siise moom it Baay Faal la ci kër gi mi ngi ci biir jataay bi ak soxna Yaasin ñu gën ko miine ci soxna Jaal Jéy ak képp koo xam ne nii teew nga ci jataay bi te jëmmam ju tedd ji tax la fee teew waa diwaan ci Latif yi sëriñ bi mu ngi leen di beral seen cantuk bopp di leen ñaanal fépp foo xam ne ab télé yàgg na fa rek seen borom kàttan leen ba mu yàgg fi kàddu yi nag xam naa du mën a gudd ndax sëriñ bi toogaay bi day yàgg ci moom lool moom ak bëggam ak yitteem bu sañoon de toog rek dina xool du mas a doyal si ñun te ñun du ñu mas a doyal ci moom waaye ku ne xam na ne bët du yanu waaye xam na lu bopp at nut sëriñ Massamba Bey sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu mbokkum taalibe sëriñ Abdoulaye Sène moom it sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax yàlla yu si seen dara itam sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ginnaaw bu loolu jàllee it am na kàddu yu gàtt yoo xam ne bëgg nañ ko fee jàllale rek loo xam ne nii xam ne dañ ciy dimbali suñu bopp dimbali si sëriñ bi muy loo xam ne yàgg na ko wax lool te suñu njariñ la sëriñ bi nee na kàddu yi mi ngi koy wax di ko jëmale ci taalibe yi nee na yitte jam amoon ak woyof gam amoon ak bëgg gam amoon dara jógewut ci xolam bi màggatu dara sukk ci waaye yaramam wi ku ne xam ne ne boo weesoo ci ginnaaw lim mënoon mënatu ko te yéenewul benn taalibe am benn jafe-jafe moo xam da nga am xew-xewu bànneex wala xew-xewu naqar wala nga nekk ci bànneex wala nga nekk ci jafe-jafe ba tax na nam ko mane woon ci ginnaaw mëneetu ko léegi donte xol baa ngi fi ak xel mi ak yërmande ji ba tax na mi ngi sàkku ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi képp koo xam ne amata nga ci xew-xewu jàmm wala xew-xewu ba sa des nga woo rakkam Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla wala doomam Moustapha Sylla nee na loolu li tax mu def ko ñun dañu ay ndaw yoo xam ne xëy na liñ man ci suñu yàpp yaram wii xëy na suñu xol sax yëggu ko waaye moom xolam paase na ko waaye ay atam day bëgg a bari ba tax na bëggum suñ dara takk mu tax mu boole ñëw ñu tolloog yéen jamono kon mi ngi ñaan képp koo xam ni amati nga loolu ma wax nga woo jëwriñ yooyu nga xam ne moom leen booleel bu dee lu mu war a yëg danañ ko yëg bu dee leneen danañ ko yëg kon xam naa kàddu yi moom du mën a gudd dañ koy tënk foofu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. للمصطفى نويت ما يجدد